2014 nga xamal ko ne ko man nag si dëkk bi laa dëkk wante réew mënut a développé tant que tàggatuñu ndaw ñi si xam-xam sa xam-xam bi si éducation rek lañ ko mën a jaarale d'abord parce que éducation santé et sport ñoom ñooy sookulu développement wu nation kon tey nga orienté ko pour une première fois si école Sali Carrefour mu ñëw fekk fa li nga xamante ne moom mooy ay classe yu ñu wërale woon ay saaku ceeb tey jii loolu metti ko mu fexe ba jëlee fa loolu andi fa tabax fa yeneen ñaari classe pour un début yow loolu ndam la satisfaction la yëg-yëg bi nga am. grand maa ngi lay sant di la wax ne man li ma si gënoon a li nga xam ne ni moom laa si gënoon a sentir si jour boobu mooy nit ki bu amee li nga xamante ne nii yéene na ko si xale da nga koy gis day feeñ si bët yi dafa taawoon bëtu jabar ji taa donc ñu xool ba mu yàgg waxuñu ma dara mu touché ma nag aussi parce que xam naa ne nit ku jóge ba dëkk nga gis couleur yi wuute nañu mais deret yi benn la yëg-yëg bi mu si am noonu man noonu laa ko si amee loolu jaral ko mu combattre ko même pas 2 ans ñu commencé classe bi defar ko première classe école Sali non première non pour te dire c'est le 10e classe parce qu'il y avait 9 classes donc bii mooy 10e. Bon, il y avait 9 classes à l'école Sali Carrefour à l'époque. Abri provisoire. Plus voilà, l'abri provisoire. Voilà. Et maintenant, l'abri provisoire a été enlevé et remplacé par ces deux locaux-là. Voilà. Et par la suite, nous avons eu quelques années groupe Baobab defaat salle informatique. moom ngay gis noonu si ñaari salle informatique bi ak bureau directeur bi ñoo takkaloo noonu ak classe bi nga xam ne nii groupe Baobab moom la njëkk a def foofu. Franchement di wax groupe Baobab encore comme j'ai l'habitude de le dire chapeau et merci beaucoup. Voilà donc dinañ fa ñëwaat ak waa régie muy fi xale yi nekkoon ak ordinateur bi donc on va rebondir sur les propos du vice-président Moussa Ka. Donc à l'époque vraiment ça a été difficile pour le couple Maribel et Guy Verbeek. D'abord il y a un adage qui le disait, derrière tout grand homme il y a une grande dame. Maribel aussi a joué sa partition. Je dirais après toute grande femme il y a un grand homme. Je suis en faveur des femmes en premier lieu, surtout dans un pays comme le Sénégal, où quand on voit que ce sont les femmes qui prennent les rênes en main, on voit ça à l'école Sali Carrefour, on voit ça dans les villages, si on doit discuter et parler de projets, on voit que les femmes. On voit que les femmes, c'est très rare que les hommes sont là, mais ok. Étant, je ne vais pas trop critiquer mes confrères. Ben écoutez, oui, très dur, oui et non. D'un côté, si on est intéressé à un projet, si on veut se mettre pour une bonne cause, on trouve toujours une solution. Effectivement. Donc on l'a fait, on a démarré en voyant des livres à Sali Carrefour, etc., à construire, etc., jusqu'au moment où, je ne dis pas qu'on a terminé notre travail à Sali Carrefour, mais on est en bonne ligne pour pouvoir dire dans 1 an ou dans 2 ans que Sali Carrefour c'est fini et qu'on attend l'école suivante. Voilà, donc on va rebondir maintenant sur les fonds, parce que quand on voit, c'est un énorme travail qui a été abattu, hein, et en éliminant cet abri provisoire, en remplaçant avec ces 2 locaux, donc d'où viennent les fonds du groupe Baobab? Bon, les fonds viennent, en soi, c'est difficile et pas difficile. Il faut attaquer toutes ces relations. D'abord, okay, il y a la famille, il y a les amis, etc. Mais ça, en soi, ça ne suffit pas. Maintenant, en Europe, existe des service clubs, des Lions, Rotary, etc. Aussi, il ne faut pas oublier que, par exemple, en Belgique, chaque commune a l'obligation de tenir, comment dirais-je, une petite administration qui s'occupe de la collaboration. Et là, donc, ce qu'on a dû faire, chaque année, c'est présenter des projets, mais pas simplement un projet, mais un projet bien encadré, avec des numéros, etc. Et jusqu'à présent, on a réussi. Espérons que ça peut continuer.
Je ne dis pas Inch'Allah parce que c'est un mot qui est trop utilisé ici en ce pays. Non, non, on va continuer et on continuera. Voilà, donc l'association compte actuellement combien d'adhérents? Parce qu'au début, vous étiez qu'une dizaine. Bon, écoutez, je ne compte pas en fonction des adhérents parce que il y a des gens qui participent une fois par an, il y a des gens qui participent tous les mois, c'est la base. Je ne peux pas dire qu'il y a 100 personnes ou 200 ou 50 personnes, ça dépend. Ça dépend. Il y a des dossiers qu'on rentre et qui nous apportent tout de suite 5 000 ou 10 000 euros. Mais il y a des gens qui, tous les mois, payent 10 euros. Et ça c'est un peu la base qui n'est pas encore si grand. Il ne faut pas oublier qu'on a des gens qui nous payent de la Belgique, de la Hollande, de la France, de l'Espagne, ça va de soi, parce que là, on a quand même un noyau qui est assez important, jusqu'au Pérou. Jusqu'au Pérou, il y a une personne qui nous soutient tous les mois et qui est devenue parrain également d'un des enfants de la semaine passée. Donc vous voyez, on cherche partout. Donc l'association est ouverte, hein? C'est ouvert. C'est ouvert. Là où il y a de l'argent, où on sent qu'il y a de l'argent, on attaque. Et voilà donc, chers internautes, je le disais, aujourd'hui, le groupe Promo Média a le plaisir de recevoir dans ses locaux M. Guy Verbeek, PDG de l'ONG Groupe Baobab Belgique, accompagné de son ami et frère, son collaborateur, homme de confiance et son représentant ici au Sénégal, M. Moussaka. Et donc voilà, donc M. Guy, les domaines d'intervention de l'ONG, bon, on sait que c'est une ONG qui œuvre dans l'humanitaire. Bon, a priori, le volet social, mais aussi, en particulier, vous avez peut-être, vous avez démarré ici avec l'éducation, mais entre autres, dans le pays, notamment dans la région de Louga, peut-être vous avez travaillé dans le domaine de la santé, encore dans l'éducation, mais aussi dans l'horticulture. Oui, tout à fait. Ok, donc l'enseignement, là, il y a une partie qu'on pourrait attaquer tout à l'heure. Pour moi, l'enseignement, ça veut aussi dire le corps, le sport, etc., etc. En dehors de ça, dès le départ, on s'est intéressé au village de l'intérieur du pays, où vraiment on voit la façon de vivre d'une population entière. Et là, on a aidé aussi bien du point de vue matériel scolaire que du point de vue médicaments. On a acheté beaucoup d'engrais pour que les gens puissent avoir des récoltes valables, parce qu'une des critiques était toujours que les engrais ou les semences qu'ils pouvaient acheter, je ne sais pas de quelle façon, étaient de mauvaise qualité. Et depuis que nous, et je crois que c'est chaque année qu'on achète pour donc le nécessaire, la qualité est bonne, la récolte est bonne, les gens sont heureux. On a fait aussi pour les femmes, comment dirais-je, la production des poules, très important à l'intérieur. On a fait également, à la demande des femmes, on n'a pas encore terminé, hein, on est en pleine construction d'un atelier de couture, que les femmes puissent faire leurs propres vêtements. Malheureusement, ce que j'ai ici, ça ne vient pas d'elle, mais chaque année qu'on se présente à Loura, ils me font une tenue formidable, splendide. Voilà. Et donc on continue dans cette voie-là. Voilà. Donc Moussa, yaa fi nekkal groupe bi fii Sénégal, d'ailleurs sax liñ naan aussi nit ku ne doo fàtte sa cosaan ba tax na donte Saly nga juddoo yaroo fa wante tamit yaa nga cosaanoo fa nga xamante ne tey jii foofu nga leen orienté muy région wu Louga tey sa ànd ak waa Guet Ardo waa Ndioufène ak tamit defe naa c'est Ngay Balla ah donc tey jii lan moo waral ñooñu wax naa ko sànq fa nga dëkk fa nga sa reen fa la bàyyoo ko ba tax na yow it li nga am gi nga gëstu leen liñ naan béy ci say weewu tànk kon tey jii naka nga ñu mën a expliquer ànd boobu ak waa Guet Ardo waa Ngay Balla ak waa Ndioufène. balaa ma lay wax ci loolu ku gis Moussa xam ne Moussa pël la parce que man kalaa sant mais beneen bi mooy Mbambara laa juddoo di doomu Mbuur
beneen bi si topp mooy sama gars yi bi ñu ñëwee ne ma dañu bëgg visiter quelques écoles fii si commune Saly bi wax fa dëgg yàlla Bambara laa jëkk jaar loolu dama koy répéter saa su nekk fa laa njëkk jaar woon leen école Bambara ñu xool ko gisuñu fa abri provisoire ma jóge fa jaaraat école franco arabe Racine Al Hadji bu directeur Camara bi ñu demee foofu aussi ñu xool ne man amoon na benn ONG boo xam ne nii wax fa dëgg yàlla maa ko dirigé woon ba léegi nii ñu ngi déggante si jàmm ñooñu ma teg leen si loxo directeur Camara ñu xool ne foofu aussi sawa si laa dem école Saly Carrefour nag bañ fa demee abri provisoire bi moom moo tax tey jii lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy def si li nga xam ne nii moo gën a mag foofu lañ koy defee loolu nag dem na si ba nga xamante ne nii directeur bi ñu fa nekk fekkoon muy jaaga maa ngi koy nuyu au passage ak ñun ñëpp ñoo xam ne nii ñoo topp si ginnaawam bi ñu paree si loolu nag semaine prochaine ñu ne ma dañu war a dem village man booba maa ngi am 34 ans j'ai 41 ans maintenant donc si jamono yooyu nag ma ne leen man de dund naa ba am 34 ans mais xaw ma sama village comme dañuy dem côté Lompoul Saint-Louis donc mu nekkoon découverte pour yow. voilà ça fait l'occasion parce que yàgg naa di jaar si yoon boobu mais musuma dem sama village ma ne leen léegi pourquoi pas du ñu dem visiter sama village fa nga xam ne nii sama papa fa la cosaanoo waaw ñu ne ma pourquoi pas si la ñu ànd ak man ma dem Kër Ardo wax dëgg yàlla keroog laa njëkk a gis fu ñu suul sama maam bu jigéen sama rongoñ tooy aussi ñu dem benn classe comme bi ñu fekk fële boo xam ne nii sàqet la ñoom tamit foofu tàngaay beex poussière bi nga xam ne nii mooy poussière bu désert bi attaqué leen foofu tamit seen yaram daw ñu ne fii dañ fiy tabax benn classe mooy première classe bu ñu def foofu Kër Ardo c'est la première classe boo xamante ne nii tey jii mag ña fa nekk ñëpp kilifa ya nga fa nekk man mii la ko sama yàlla jaarale sa loxo la ko yàlla jaarale ak groupe bi nga xam ne nii ñoo nekk sama ginnaaw bon bi ñu paree si loolu sama papa waxoon na ma naa dem Ndioufène parce que séeréer ak olof dañoo bokk àll bi te sama papa daa am koo xamante ne nii wax fa dëgg yàlla bi may dem nee na ma boo demee demal man fee mooy sama cosaan mais demal si olof yi am na ku ñuy wax foofu Papa Diouf boo ñëwee na la recevoir mu won la dëkk bi Papa Diouf moo ma woon Kër Ardo moo ma woon Ndioufène moo ma woon Ngay ba ma koy xam ay 4 ans si lay toll mais début bi ñun la Ndioufène ak Kër Ardo d'ailleurs nag côté Ndioufène wax fa dëgg yàlla groupe Baobab def na fa lu bëri si côté santé bi parce que si année bi rek lu mat ñetti yoon wala ñeenti yoon wala 2 fois dinañ fa def ay dons yoo xam ne ni day jëm si côté médicament pour jàppale poste de santé bu Ndioufène d'ailleurs aussi si côté éducation bi école ba aussi ñu ngi koy jàppale réfection yi defaraat nañu woon classe yi defar poste de santé bi def panneau solaire parce que jigéen ñi bu ñu daan wasin guddi gi xam nga foofu ay sondeel ngay taal wala ay lampe tempête donc finalement ñu jël koo xam ne nii doomu Mbuur la moo dem ba foofu installé fa panneau solaire ñoom ñu am fa ay lit d'accouchement xam nga am fa armoire yoo xam ne ni dañ fay def seen médicament wax yëpp am fa loo xam ne nii suñuy dugg aussi lavage de mains comme yi nga xam ne nii ay canacla yoo xam ne nii ñu ngi ko def fii ñu ngi ko commencé école Saly Carrefour parce que mooy école pilote bi nga xam ne nii moom la ñuy ñaan yàlla ëllëg école yëpp école primaire yëpp mel ni école boobu d'ailleurs loolu la ñu bëgg di ñaan yàlla gars yi jàpp ci nag bu baax a baax a baax a baax surtout ñun mën nañ dem jëli ji de mais la nga xam ne nii moom mooy entretien bi ak mu dox il fallait que mu am équipe boo xamante ne nii ñoom ñoo siy nekk gën si góorgóorlu waxuma ne nag góorgóorlu ñu ngi góorgóorlu mais di gën a ñaax bu baax a baax waaw loolu daal moom moo ñu yóbbu woon village wax fa dëgg yàlla ña ngi jàpp aussi si mbay mi parce que mbay ku wax village wax mbay ku wax village wax femmes yi nga xamante ne nii ñooy femme village yi parce que mbay mi si 2 mois la 3 mois bi ñu récolté góor ñi dem si ville yi femmes yi ñoom ñoo fay des si femmes yi nag groupe Baobab jàppale leen ñu am seen GIE si lañ leen jàppalee si côté ñuy def seen poulailler di jaay seen ginaar aussi wutal leen ay machines Ndioufène am na 3 machines. donc les moulins à 1000 quoi. oui aussi Ndioufène am na machine am na ay machines à coudre Kër Ardo pareil Ngay pareil Ngay aussi am na ay moulins à 1000 yoo xamante ne nii groupe Baobab moo ko fa def muy ñaari groupe kii yoo xam ne machines yoo xam ne nii ña nga fa di soq dugub di soq mboq di soq yeneen yi nga xamante ne nii ay grains yoo xam ne nii ñoom dañ koy utiliser si seen togg wala ñu koy jaay donc loolu daal nekk na loo xam ne nii def nañ ko fa am na yoo xam ne nii nag mënuma wax lépp mais lu ñuy gën a dem bon may gën a
pousser affaire. Voilà, donc jërëjëf Moussa, donc un petit coucou hein, du côté de Ndioufène, du côté de Ngaye Balla, Oui, oui. du côté de Guet Et Ardo Sakal aussi, hein. et